Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Allahu akbar naqar ak tiis gi nga xam ne dal na ci képp ku yàpp influenceur rawatina ñoom ñi nga xam ne ay floweuram lañ doon ko topp moom influenceur bi nga xam ne moo di Mansour Diouf di ab jeune sénégalais boo xam ne dafa nekkoon influenceur bu ràññeekul lool ci plateforme yu baree bari moo daal di def ab accident bu méttee métti ba daal di génn àdduna moom Mansour mu nekkoon koo xam ne daana def ay vidéo te itam di ko jëmale ci plateforme yu baree bari rawatina nag ca la jëm ca parti boobee nga xam ne moo di Pastef moom moomee nga xam ne nag moo di Mansour di ab jeune di ab influenceur bien connu au Sénégal mu daal di ñàkk bakkanam ci ab accident bu méttee métti daal ca la daal di ñàkkee bakkanam mu nekk lu méttee métti mu nekk xale bu góor bi nga xam ne ab influenceur bu daal di ràññeeku la lool mu ñàkk bakkanam Mansour Diouf la daal di wuyoo ba noppi itam nekk koo xam ne follower yu baree bari la am ci ay plateforme yu différent ba tax na génnuk àddunaam daal bokk na ci li nga xam ne dafa choqué ñu baree bari rawatina nag ay nit yi nga xam ne dañoo nekk ci ay comptam personnel daan ko suivre nekk ay nit yi boppam tey mu méttee métti lool ñu xëy gis ab publication ñu xam leen ni ko ki nga xam ne moo di Mansour daal di ne ñàkk bakkanam Mansour Diouf daal di décédé gannaaw accident bu méttee métti ba nga xam ne daal di na koy am muy lu métti te itam di lu doy waa ci influenceur sénégalais bien aimé bi nekk jëmm joo xam ne daal ràññeeku na lool ñàkk bakkanam gi daal bett nañu bare bari waaye itam bett na ñi nga xam ne ay followeram lañ di ko topp ci TikTok waaye itam di ko topp ci Instagram ak ci plateforme yu bare bari mu nekk ab influenceur bien aimé ba noppi itam di ab jeune maanaam daal dafa demee ndaw xale bu ndaw a ndaw la bu daal di génn àdduna ci anam yu doy waar yooyu nga xam ne moo di ab accident mu nekk nag koo xam ne dafa nekk ku ràññeeku lool ci wàllum plateforme yi nga xamante ne ay réseau la nit ñi di ca daje mu nekk nag ab influenceur bien aimé génnuk àddunaam di lu méttee métti di naqar goo xam ne ba ñu ko gisee commentaire yu yenn follower yu bare bari moo di ay rango ñenn ñi nga xam ne nag ñoo nekk ñi nga xam ne dañ ko daan topp ci ay plateforme am jooy nañ bay bëgg a dee gannaaw ba ñu yëgee ni moom Mansour daal dinay génn àdduna Mansour Diouf nag mi tam foo tappe ci réseau yi bind Mansour Diouf daa nga ko gis ndax itam dafa nekkoon koo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi ba noppi itam di défendre parti boobee nga xam moo di Pastef muy lu méttee métti jeune boobee nga xam ne moo di Mansour Diouf daal di génn àddunaam muy naqar ak tiis goo xam ne ñu di koy jaar ay mbokkam di ko jaar ay followeram waaye di ko jaar képp koo xam ne xarit am di jàmmam la ba noppi itam daal di koy xam muy lu métteel métti moom Mansour Diouf daal di génn àdduna muy lu métti wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di ni l'information à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.